yaqulu dana wax man ka nga xamne lay sayasalu mustadañ te du dañ yahmadu di sant malikahu boromam alhabdu modi jaamu yalla ba alqadimu kay liggéeykatu yonante ahmadu turam modi ahmadu bamba dañoo aadawo woon kii taalif xamle boppam doora wax la muy taalif mu ne moom dadi jaamu bi yàlla di liggéeykatu yonante bi tudd ahmadu bamba di ko xam ne nag fu mu toll day sant yàlla rek cant gu amul fu mu yem alxadimu nag moo di ab liggéeykat moo gën a dëgër xaadim moom aji liggéey rek la bu liggéeyoon benn yoon liggéey bëri ak mu tuuti ñoo ci yemoo xaadim la waaye xadim nag mooy nga xam ne loolu mooy mbiram ba ñu tudde ko alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji yey la ñeel yàlla maanaam yàllaa ko yeyoo allasi yàlla mi nga xam ne ahsana rafetal na lii jëm ci man ba lii ñeel ma ihsaana man rafetal koo xam ne lay sa yazaalu mustadañ muhsinan di aji rafetal dafa tàmbalee sant yàlla mi nga xam ne nee na xam ne ci ñëpp la baax waaye moom moo ci raw ni mu baaxee ci moom baaxewu na ca keneen ndax ne dafa sax ci di ko defal rek lu baax lu ëppoot te du bàyyi mukk fu mu toll rek di ko defal lu rafet lu baax la mu taamu te du xama bàyyi kon mi ngi koy sant cant gu amul àpp ahmaduhu danaa ko sant wajaada te tabena ba bu doon ci bir mag ñu ne wajaada te mbir moom tabena maanaam jumla bu nekk li wax jumlay xaal bi tawxiid ci xam-xamu tawxiid wa axawayhi ak yaari mbokkam sunnatil waxiidi yadi sunnas aji wéet ja sunna day fi aw yoon dane maa ngi sant yàlla mi nga xamee ne moonu baaxee nun julit ñi may nu ñetti xam-xam yi nga xam ne ñooy xam-xami diine bu jëkk bi mooy xilmu tawxiid xam-xamu tawxiid moom moo nuy jàngal gëm ci lislaam nu mu demee yaari mbokkam yi mu wax mooy yaari mbokki xam-xamam muy alfiqhu ak at tasawufu fiq mooy xam-xam bi nuy jàngal sharia li yàlla tëral ci kaw suuf ñu war a sàmmonteeg moom ci atte muy wàllu def ak bàyyi ak wàllu jëflante doomu aadama ci kaw suuf lépp rek sharia muy fiq moo koy jàngale ba ca des nag ñu koy tudde ak tasawufu moom mooy jàngale ak taalibe ak li tax ak taalibe sosu te mooy jaam bi sellal biiram sellal xolam ba nga xamee ne lépp lu muy wax ak lépp lu muy jëf yàlla doo ngay tax te dana ci sàmm teggin ya nga xamee ne moom la ci yàlla gën a taamu kem kàttanam ndax bëgg yàlla gërëm ko loolu moo tudd ak tasawufu xam-xam nga xam ne kon muy lislaam muy yoonu sëriñ bi yett yi ngay boole mu daal di koy doon gëm muy benn te wéye santaane yàlla ci kaw suuf ñetteel ba nag mooy loolu lépp yàlla kese tax yett yooyu nag lu ci nekk am na xam-xam bu koy jàngale al iman muy gëm gi ak tawxiid xam-xamu tawxiid moo koy jàngale al islam muy sharia al fiqh moo koy jàngale al ihsaan rafetal moom ak tasawufu moo koy jàngale ne nag mi ngi sant yàlla mi nga xamee ne moo nu baaxe nun jullit ñi xéewalanu al iman al islam al ihsaan xéewalanu yetti xam-xam yi nga xamee ne ñoo nuy jàngal lu aju ci yett yooyu ba mu leer nu mën caa awe na yàlla bëggee masalaatu topp dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu sarmadan faaw ala xalilihi yàlla nekk ci xaritam ba alxabibi kadi soppe ahmada turam moo di ahmad wa alihi ak ñoñam maxa sihaabi ànd ak saxaaba ya
al mu'minina ñadi way gëm al muslimina ñadi ay julit al kurama ñadi way tedd al muhsinina ñadi way rafetal gannaaw sant yàlla da cee teg ñaan yàlla mu dolli teraanga ak jàmm kii nga xam ne xaritam la soppeem la di ahmad te mooy muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam ya ñooñu nga xam dañoo boole woon al iman al islam al ihsan moo tax mu ne al mu'minina al muslimina al muhsinin haza jàppal lii haza fu ñu ko firee jàppal lii rek dañ caa jubloo teqale ay wax xam ne haza bi day teqale li nga weesu ci xamle boppam ak sant yàlla ak julli ci yonante bi moom la bëgg a teqaleeg wax la li ko tax a jóg waga bi la téere nazamtuhoo way naa ko muqaddamatan muy lu ñuy jiital maanaam muy téere buñ mën a tàmbalee urjo satan te di aw rajas naa fi xatan wu di aji jëriñ mukarra matan wu di wuñu teral dañuy wax nag muqaddamatan mbir mu muy lu ñu jiital doon naa leeral ne buñ dee firi baat tàmbalee ko mbir mu muy wala mbir mu ngay yu mel noonu maam yi ñoo ko daa wax ndax biñ dee jàng naxu daa am lu mu leen cay tegtal ñu koy wax xaal moom nag mën naa mu jafeel suñu firi mi léegi waaye daal ku ko ci boolewut itam du wàññi dara ñim gën a yitteel daal mooy ñuy dem bay jàng naxwu te di ko ihraabu wolof bi dafa wax ne téere bi dama ko taalif ngir ku bëgg a jàng diine man cee tàmbalee jëm ca kaw ma daaj ko itam daaju rajas maanaam way daa bari ay daaj waaye moom daaju rajas la ko daaj muy téere bu am njëriñ di téere bu tedd fa yàlla yonante bi dana wax ci mujjug téere bi ni yàlla yonante bi fonke téere bi ak jagle yi nga xam ne moom la téere bi am samaytuhoo tudde naa ko tazawuda sixaari yóbbuluk ndaw ña ilaa jinaanillaahi jëm ci àjjana yàlla ja dil anhaari kay boroomi dex ne téere bi daa ko tudde tazawudu sixaar téere boo xam ne gone yi laa ko taalifal bëgg ñu jàng ko xam ko di ko jëfe mu doon seen yóbbal nag bu bañu dem ca àjjana yàlla ja ndegam soob na yàlla nag dafa def ci àjjana ay dex yu bare bari yoo xam ne ni ko suuratu muhammad mbaa nga ne suuratu xitaal waxe am na dexuk ndox mu set wecc mu sell am dexuk soow am dexuk lem am dexuk sàngara